denc yàlla na ko yàlla yërëm xare ko ci àjjana yi gën a kawe ci barki Seyduna Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. parce que wax dëgg yàlla jigéen la joo xamante ni ñun ci mbaax lañ ko xam, ci yaru lañ ko xam, ci mën a partage lañ ko xam. ndax même bu fekkee ñaari fan sax dund nañ ko ak moom ci plateau de tournage yi, waaye lu ñu mën a seede rek mooy nit ku baax dem na, nit ku am valeur dem na, nit ku fonkoon njaboot dem na, nit ku mënoon a partager dem na. waa man xam nga yàlla dafa dogal ni man damay teel a tëdd 22h 23h tëdd naa. bi ma yeewoo gis sama téléphone appel yi bari lool ma ni ba jaamal lan moo xew, parce que d'habitude ñooñu duñ ma woo heure boobu. bi yàlla defee ma julli fajar ba pare ci laa xool sama téléphone gis statut yu bari lool, waaye comme ñun suñu borom dafa am lu mu def ci ñun, ñu doon ay nit ñoo xamante ni ñu gëm yàlla lañ, nangu dogal bi. ndax saa su nekk ñun bu ñuy tëdd dañuy jàpp ne ni duñu yeewu, donc bu ñu yëgee nouvelle bi mu doon loo xamante ni lu metti la, waaw waaye nag jël lépp rek sante waat ko yàlla, ndax gannaaw ci moom la ñu jóge woon te ci moom la ñuy delluwaat, ak lu mën ni ñëw dañu naan alhamdulilahi rabbil alamin. waaye xajoon na fi ba ci kanam, ndax mi ngi doon bay waaram di liggéey bu rafet. je me rappelle bi ñuy nekk Mbarodi boobu ñu ngi jël, boobu lañ pare doog a pare suñu formation, ñu jël ñu en tant que des figurants. ñu waroon a tourner 8h, yàlla def tournage bi ñu mujj ko pousse ba 2h du matin. boobu la ñuy tourner générique bi, mu gis ñu sonn, mu am lu mu waxee ak ñun wax boo xamante ni waxu ku dal la, waxu ku ñu yar. donc image yooyu mooy ñëwaat. waaw ba jour boobu sax je me rappelle ki nga xamante ni moo di Esther dafa def malaise ci biir tournage bi, ñu posoon doon ko xaar. donc ay souvenir la yoo xamante ni yu rafet lañu am ci moom, te wax dëgg yàlla bët biñ ko doon xoole démb ak bët ki démb moom lañ xam ci moom ba léegi. maanaam nit ku yaatu la daal, wallahi lazim nit ku yaatu la. ndax man du ma ni kenn yàllaa ngi lay nuyu te gisuma ko, te du ma wax loo xamante ni gëwuma ko. waaw xam nga yàlla sunu borom dafa noppi, démb tey door a dikk. am na ñoo xamante ni sunu borom da leen wan ni dañoo war a dem, te appam moo jot. parce que Alima boo xoolee dernière sortie yi nga xamante ni moom lay def yëpp mi ngi doon wax ak ñun, waaye dégguñu ko. Mbenn 18 millions de Sénégalais yi ñëpp bonuñu de, ñi bon booy xool motuñu sax 200 000 personnes. Abdou Salif day xam Mbenn, wax ak moom secret yi nekk ci àdduna bi yëpp. Mbenn jël ko jox ko ses soi-disant influenceurs, xaw ma soi-disant, bon du ma ni sax influenceur, boo yi nekk ci TikTok bi amuñu warma, dañoo xamul li ci dee. xamuñu li ci dee, wala mosuñoo am mbokk bu dee, wala seen yaay deewul, wala seen papa deewul moo tax ñuy wax. mais buñ xamoon li ci ñàkk dinañ moytu yenn kàddu yu ñaaw yi, dinañ moytu yenn wax yu ñaaw yi. Halima juddit la woon xaqan. yàlla sunu borom nag mooy ñëw ak i ndogalam, te ndogal bi nangu nañ ko, waaye nanu yaraat sunu bopp, nanu xamaat fan nañuy gën a teg sunuy tànk. parce que àdduna bi dafa jeex ba noppi. ndax li nga xamante ni moo fi jëlee gën gi mindeef, jële fi sunu mag yu baax yi, du fi bàyyi kenn. waaye nag ngal la nit ki dafa dem, nanu yëkkati ay kàddu yu rafet ci moom, ndax ñii di wax ñëpp kenn xamu ko ci, ñii di wax lu ñaaw ñëpp kenn xamu ko ci. mu mel ni kàddu gu ñaaw fi ñu ko tàmbalee mooy bi mu doon dund, ndax ñu ngi doon gis saa bu génnee wax rek dina wax li ko naqari ak li nga xam ne dañ ko koy bindal yenn saa. ñaata nit a fi dee, ñaata nit a fi ñàkk seen bakkan, wax ju ñaaw moo leen rey. am na ñoo xamante ni amuñu imaan pour dékku loolu, am na ñoo xamante ni am nañ imaan pour dékku ko. gis nga des fois dañ naan paaka bi lay rey sa waaye koy daaj. waa ji mën naa bañ a bokk ak sax yow koo xamante ni bokk ngeen deret, mën na doon koo xamante ni xamee bu yàgg la, ngeen ànd di dund, loo xam wax ko, loo am defal ko, fekk ni yoo kooku moom moo lay rey. nañu leen delloo xel yi ci yàlla. su may faral di waxtaan ak suma yenn xarit dinaa leen dee leen julli nee naa ma yow da ngaa mel da ngay gis sa dee, du gis sa dee de, ay xale lañu.
te yàlla dafa soxla ndaw lu koy jaamu mënuñoo dem ba nekk mag bu koo jaamu mais réew mi dafa bëri ay hypocrite réew mi dafa bëri ñu naafeq réew mi dafa bëri ñoo xamante ni yàkkamti nañ doomu aadama dee ba ñu taxaw ci deram bi di ci wax lu ñaaw am naa yaakaar ni incha allah fa mu tëdd yàlla suñu borom dana ko fa defal jàmm waaw ndax nit ku baax la woon photo bi ma ànd ak moom dama yeewu yàlla xam na ni sama Instagram dama ko désinstallé woon mais dama bi affaire yi amee automatiquement ma ni Halima mënut a demee noonu quoi parce que elle avait beaucoup de choses à faire dans la vie amoon na yeneen projet yu nekk ci boppam bi ma xoo bi ma photo baa ngi nii lii biir mbaroo di la man ak moom noir blanc laa ko mos a def mu doon koo xamante ni man dama ko naw ndax buy def liggéeyam daf koy def à 100% amu ci demi mesure donc santaat yàlla rek ndax ci moom la ñuy jóge te ci moom la ñuy delluwaat. waaw am naa ci yaakaar ni tànk yaayam tegu woon tànk ko raw lay tegu ndax Kader mi ngi fi ndax famille bi ñoom ñëpp ñu ngi fi dinañ ko boot dinañ ko uuf dinañ ko tette nañ ko ñaanal yàlla mu sut yaayam ay fan. Halima xale la demee de dee na xale de 36 ans xajoon na fi ba ci kanam waaye nag sunu borom bu nammee kenn mënu ci dara allah kulli xaal li mu namm mooy am. ku ñàkk xam nga boo ñàkkee rek ñàkk nga ndax diggante 2025 2024 2025 2026 ay décès yu tegloo rek ngay am ñii nga doon liggéeyandoo ak ñoom ñii nga doon tëddandoo ak ñoom benn néeg ñii nga leen doon yee fajar ñuy jug di julli ñooñu boo leen ñàkkee peut-être da ngay am benn vide peut-être da ngay gis doomu aadama yi da nga leen gis ñuy dox rek mais ñu si bari su ñun dee nañu parce que àdduna am na loo xamante ni boo ko ñàkkee mënatoo doon nit. Il y a 2 semaines de cela sama nijaay boo xamante ni man ak moom ñoo doon bokk benn nekk bu ñuy fanaan ñëw na màggal dem ñibbi toog ngaay jàpp njàmburam feebar bu ndaw yàlla suñu borom jël ko. soxna si loolu question boobu man maa koy àggaleel sama bopp dañu foo en commençant par moi. man mënumaa gis nga xas nit ba mu génn nga wax ko lu ñaaw ba mu génn àdduna nga toroxal ko ba mu génn àdduna nga bëgg ko taxawal baaxal ko ñoom ñëpp c'est des faux types barke Cheikhul Khadim. waaw majeure partie gi bu dëj bu bees bi jàllee rek de après dañ koy sànni moom mu xam li nga xamante ni moo ko fay fekk foofu ca Barça ñaari rakk kese la soxla ak weer est-ce que parce que yëgul woon waaw mooy li ma wax sànq mbenn sunu borom noppi woon na ci moom te moom yàlla am na lu mu ko dey moo tax mu wax loolu ku la wax ni man fii may wax ak yéen nii bu ma ñibbee est-ce que dinaa yeewu ku leen wax ni est-ce que dinaa àgg sama kër donc nañu rafetal àdduna amul solo wax ju ñaaw fii lay des ndax bis bu ma génnee àdduna wala keneen génn àdduna ñoom ñooy taxaw bëgg laa baaxal nañu xoolaat nañuy def te gis nga nañu ñi nekk ci réseau yi nanu amaat warma nanu respecté waat sénégalais yi man comment une personne dëddu àdduna amul dara looy wax ay dafa xaru dafa def lii wax jooj dafa ñaaw barke Cheikhul Khadim Halima mi ma xam joie de vivre bu mu am jàmm ji muy dégager foo ko gis bëñam ngay njëkk a gis waaye Halima dugg ci détail yu ñàkk fayda yooyu. xam nga yàlla suñu borom dafa bind te wutale
moom daf doon génne li nekk ci xolam mais est-ce que tey fi mu toll nii nit dina ñemee waxtaan ak Abdou Saliou wax ko li nekk ci xolam wala mu waxtaan ak Omar wax ko li nekk ci xolam parce que xalaat na ni suba wala gannaaw suba bu ko waxee Abdou Saliou moom mën na génn waxee jiwaat ko. mais mu gis mu dimbali naa leen ñu bëri ñoo xamante ni dañu amoon problème mental mais dañu amoon benn complexe pour wax li leen dal seen feebar moom mu suulee ci cas yu bëri décortiquer leen wax leen ni la ñu ngi mel ni koo xamante ni yàlla daf ko may nee na yàlla ko bëgg a dimbali dëgg-dëgg wala ñu am xam-xam dëgg boo seetloo ñooñu la seen bopp bi daal mu dimbali leen ci benn côté ba éveiller Sénégalais yi. waaw mais xam nga ñun dañu nekk dama yàlla baal ci kàddu yi benn instant de ñun des fois duñu bëgg a génne li nekk ci ñun te daf ci baax nit ki des fois ngay wax ak nit mais kan ngay wóolu bu dee da ngay wax ak nit mu génne li nga wax mu génne ko wala mu dem yóbbu ko feneen day xaw a metti en tout cas li wérte wóor mooy Alima nitu yàlla la te ñun am nañ ci firnde bu leer yi nga koy ñaanal yàlla ko sunu borom yaram xare ko àjjana yi gën a kawe ki fi bàyyi yàlla sunu borom gën ko mooy xolu muñ ak njaboot gi ci barki rasulullah man ak moom sama fi ñu koy suul ak fi ma nekkoon ma diggante bi matul 1 mètre waaw li ma doon wax keroog nee naa leen salaatul fatiha xajul ci dara li tax ma koy wax nag man maa ko xam